Bolcom pour avoir une bonne communication. Bolcom, bienvenue chez vous. Ibrahima Gueye, directeur exécutif de l'ONG Jeunesse et Développement. Donc jërëjëf donc tey jii dañoo ñëwoon Njaaréem ànd ak suñu organisation de jeunesse et développement ñu ànd ak les autorités institutionnelles ak académiques ñi nga xam ne ñooy jiitu gox bi pour xool un peu programme bi nga xam ne dañ ko fay tëral ànd ceeg fondation Chrétien pour le Sahel mu jëm ci wàllu yokk jeexitalu école bi ci ndaw ñi. Donc programme boobu lañ ñëwoon di xool at bu njëkk bi lan la joxe lan li engagement yi nga xam ne jëloon nañ ko ak natt yi ñu nattoon est-ce que aujourd'hui au bout de cette année yegg si nañ ci ay résultats wala gis nañ ci ay jafe-jafe yoo xam ne war nañ koo relever comme ñu ngi fi ba pour juróomi at chaque année war nañoo def benn revue bu mel noonu pour xool lan mooy jafe-jafe yi mais lan mooy résultats yi pour que ñu mën koo améliorer donc yi nga xam ne nag ay acquis la mooy li nga xam ne gën ci démarche bi ñu consolider ko pour mën koo reproduire defaat ko feneen yeneen gox yi. waaw du doyanti moom mi ngi nekk ci gën a fexe ba population yi gën a approprier au programme bi gën cee bokk gën cee nekk donc les comités de gestion de l'école gën a ñu former leen parce que ñu ngi leen di former ba nga xamante ni seen les PAV muy les programmes d'action volontariste nekk des programmes yoo xam ni dafay inciter les communautés ak les parents d'élèves à ñu gën a jege école bi pour que buñ fi nekkee 5 ans même buñ demee 5 ans yi liñ fi defoon ak li fi ñeneen di def dina fekk ni am na communauté yu préparé à s'impliquer pour mën a régler problème yi. Njaareem xam nga Sénégal dëkk yëpp boo xoolee programme yi nga xam ni études yi ñu fi def yëpp ak les stratégie gouvernement bi teg dafa nekk ci nañ fexe ba abri provisoire jóge fi nañ fexe ba yokk accès bi nañ fexe ba améliorer lépp loo xamante ni nii mooy intrant yi la pour de qualité loolu moom lañ teg ci gox yëpp mais Diourbel dafa nekk dëkk boo xam ne comme dañ fi doon intervenir nekk en collaboration ak autorités académiques yi di dem sur le terrain ba ak enquêtes yi ñu fiy def dañuy permettre ñu xam li fi nekk ci jafe-jafe donc loolu moo tax bi ñu amee opportunité bi ñu xalaat Diourbel parce que ñu ngi fi woon xam nañ jafe-jafe yi ba pare am nañ qualité collaboration ak autorités yi yoo xam ni dañu permettre ñu déployer programme bi mu gën a yomb. donc koppari mi ngi toll ci 1 million d'euros donc ci juróomi at yi gox-goxaan yi ci ñetti communes yi la donc muy arrondissement bi nga xam ne mooy arrondissement Ndindy ñu war a intervenir ci fukki école ak juróom yëpp nekk ci milieu rural bi zone rurale bi. parce que ñun ñu ngi présent ci 14 régions Sénégal yëpp ñu ngi fii am nañ fa ay bureaux donc dans 7 régions on a des bureaux dans les autres régions am nañ fa ay représentations donc am nañ ay centres de formation yu ñu taxawal am nañ ay programmes d'insertion am na yeneen programme xam ne dafa jëm ci wàllu santé ndaw yi éducation ak tout ce qui est citoyenneté donc loolu dañ koy dawal ci Sénégal gi yëpp. Ndiak Sarr sous-préfet de l'arrondissement de Ndindy. yëg-yëg mooy yëg-yëg bi ñu am daal mooy mbégte comme ni ko coordonnateur waxee léegi am chance bu rëy. ONG bu mel ni JED ñëw ci suñu gox la état waroon a def wala la commune waroon a def ñoom ñu taxaw def ko ci lu gaaw ak noo xam ne ni aussi nu mucc ayib gis nañ fi aussi ñu tabax fi ay classes tabax fi ay toilettes clôturer fi ay écoles defal xale yi ay espace de jeu loolu yëpp doon loo xam ne état moo ko waroon a def ñoom ñu ñëw taxaw ci. kon loola su fekkee man maa représenté nag communauté bi wax dëgg yàlla mbégte dong laa ci am. waaw gën a yokk bi mooy gën a yaatal surtout la ñu def ci ay école ñu gën ko mën a yaatal ci yeneeni école ci biir gox bi ci biir arrondissement bi mais aussi ci biir département bi parce que aussi loolu yëpp état moo ko waroon def su fekkee am nañ jàppandal googu nag ak jàppale googu wax dëgg yàlla lañ bëgg nag mooy ñu fexe yaatal loolu. ba liñ def ci école yooyu ñu mun ñeneen yi mun koo jot parce que kat yittewoo nañ ko soxla nañ ko moo waral tey ñu teew pour war a def benn taxaw seetlu saytu li nga xam ne ni jot nañ ko def as néew ci at ñu xool ci yeneen ñeenti at yi nan la ñuy def ba mun koo yokk ak it ñoom buñ fi jógee taxawaay ban la communauté bi war a am. le suivi bi maanaam topp la nga xam ne ni ñoom jot nañ ko def ak acteurs yi. bu baax a baax ndongo li sax da ngay gis ñoom ñu am cawarte dem école parce que environnement bi moo changé moyens yi ñu teg ci seen loxo moo changé donc aussi jàngalekat yi aussi accompagner nañ leen def ci ay formation ay cours de renforcement loolu yëpp doon loo xam ne ni intrant la buy tax élève bi mën a gis boppam ñu am résultat yi nga xam ne moom lañ bëgg. Au-delà du projet acteurs yi ONG bi dina ci liggéey
mais communauté bi aussi dina ci liggéey lañ leen di ñaan kay ñu gën a jege école gën a xool la ñuy liggéey lan leen di liggéeyal pour que au moins buñ acteurs yi buñ fi jógee ONG bu fi jógee ñu xam ban taxawaay la ñuy am pour que liñ jëmbat mën a sax. Merci beaucoup. Donc nous sommes aujourd'hui à Diourbel pour participer à la revue du programme que nous avons avec la Fondation Chrétien pour le Sahel. Donc c'est un programme d'amélioration des performances scolaires que nous développons ici en partenariat avec les autorités académiques, donc qui touche 3 communes et 15 écoles. Établissement. Donc cette revue est un moyen pour nous et les autorités que vous voyez de faire le point sur les engagements que nous avions pris au départ, les engagements que nous avions pris avec les partenaires pour voir si ces engagements-là ont été respectés, si on a effectué le programme, exécuté le programme avec la qualité qu'il faut, avec les implications qu'il faut, avec la collaboration des différents acteurs, et si les objectifs ont été atteints, de pouvoir voir aussi les difficultés que nous avons pour pouvoir les corriger au futur. Donc c'est un peu ça l'objectif de cette revue aujourd'hui, revue à laquelle nous avons eu la chance de voir la participation de monsieur le préfet, des représentants des maires et de l'académie, donc avec lesquels nous travaillons, ainsi que les communautés qui sont bénéficiaires de ce programme. Alors, pour l'amélioration, peut-être c'est renforcer l'implication des communautés pour la pérennisation et la durabilité des actions. Ça a été soulevé, mais la majorité, en tout cas, des interventions ont magnifié donc, la démarche de travail, mais aussi les résultats qui ont été effectués sur cette première année d'intervention. Il faut dire que c'est un programme de 5 ans qui va toucher progressivement d'autres établissements. Mais cette année était l'année test, disons, dans le partenariat, dans la collaboration et dans la démarche. Et nous avons pu nous féliciter de l'accompagnement des autorités académiques, mais surtout du soutien des autorités institutionnelles qui sont monsieur le préfet et les autres acteurs déconcentrés. Et nous avons pu obtenir des résultats probants, résultats que nous allons améliorer dans les autres phases parce que justement chaque travail mérite un peu de l'amélioration par rapport aux recommandations que nous avons reçues aujourd'hui. Alors pour Diourbel, parce que nous étions déjà en intervention à Diourbel dans le cadre du projet App Sénégal, et ceci nous a permis de voir donc, les difficultés qu'il y avait dans le monde rural au niveau de Diourbel. Donc les documents que nous avons analysés, les enquêtes que nous avons menées sur le terrain nous ont permis de nous rendre compte qu'il y a un besoin énorme. Dans tout le Sénégal, il y a un besoin, mais à Diourbel, il y a un besoin encore plus énorme dans surtout le milieu rural pour l'amélioration des infrastructures, l'amélioration de l'accès des élèves dans des infrastructures de qualité, mais surtout l'accompagnement des différents services et intrants qui peuvent être de renforcer la qualité de l'enseignement, des enseignements apprentissages. Donc le choix de Diourbel est vraiment venu de ça, des besoins qui ont été énormes, mais aussi de la qualité de la collaboration que nous avons avec les autorités académiques au niveau de la zone. Donc le coût du projet sur 5 ans, c'est 1 million d'euros. Donc, et nous intervenons sur 3 communes et sur 15 établissements donc dans l'arrondissement de Ndindi. En tout cas, un sentiment de fierté nous anime, à travers moi, toute la communauté éducative de l'arrondissement de Ndindi, qui se trouve être choisie pour abriter quand même ce projet, ces réalisations combien importantes pour la communauté éducative. En tout cas, des motifs de satisfaction. Parce que comme l'a si bien dit monsieur le secrétaire exécutif, pour le moment, l'ONG a relayé l'État au niveau donc de beaucoup d'écoles, 14 écoles où ils ont investi, ils ont fait des réalisations qui se trouvent être donc un intrant pédagogique important pour l'atteinte des objectifs. Enfin, on ne peut que penser à l'extension, surtout. Et je crois que c'est l'objet de la journée d'aujourd'hui, rencontrer toute la communauté, l'ensemble de ces 14 écoles cibles, voir ce que l'ONG a déjà fait, où est-ce qu'ils en sont et quelles sont les perspectives. En cela donc, que les autres écoles puissent avoir l'ensemble des réalisations qui ont été faites dans quelques écoles, comme les murs de clôture, des salles de classe réhabilitées, mais aussi de nouvelles salles de classe, des toilettes construites, l'environnement avec un cadre quand même
assez bien assainis, avec un reboisement, etc., des espaces de jeu, des aires de jeu, etc., des murs de clôture. L'ensemble de ces réalisations, si on puisse avoir ça dans toutes les écoles, ce serait encore mieux. Vous voyez, dans mon intervention, pour ouvrir quand même cet atelier, j'ai beaucoup appuyé sur l'accompagnement que la communauté doit faire auprès de cette ONG pour pérenniser les actions qu'ils vont réaliser au niveau de la localité. Parce que l'ONG ne peut pas être là éternellement. D'autres en ont besoin. Mais il suffit qu'ils mettent les mécanismes d'un épanouissement ou bien d'une réussite des élèves et que cela, il y a une partie qui revient donc à la communauté pour maintenir le cap. Oui, il y a déjà eu un apport, à part l'ensemble des investissements qui ont été faits en termes de clôture, etc. Mais il y a aussi la formation des enseignants, mais aussi le renforcement, les cours de renforcement des enseignants pour les élèves. Toutes choses qui concourent à la réussite des élèves.